dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la ëmp. kudu magal Sëñ Bamba yàlla na nga tàggoog bàkkaar ba seen wecc waaye du leen magal Sëñ Bamba waay Touba Mbella TV fii ci aéroport Serigne Khadim Sy Massayed ak Touba Mbella TV ngeen di abonné tey seen vidéo yi fii lay leere Massayed Serigne Touba Baba ayo purial
maa ngi yelwaat ku fi teew na wax jërëjëf Serigne ak Touba Touba Mbella TV